li may bëgg wax dafay musle ci mboolem xeeti accident yi. accident bu mu mën a doon moo xam accident oto la bu ma nee oto nag dugal naa ca mboolem lépp luy daw muy oto la ko tàmbulee ca kay doxe ki tànkam ba ci welo waxuma sax welo waaye loolu ñuy teg benn tànk muy daw xaw ma nu mu tuddati mooy li ñuy war nga xam ne benn tànk dong nga cay teg bu yàggee nga toqi tàmbulee ko ca loola doo ci def soog. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm wasalaam. li may bëgg wax dafay musle ci mboolem xeeti accident yi. accident bu mu mën a doon moo xam accident oto la bu ma nee oto nag dugal naa ca mboolem lépp luy daw muy oto la ko tàmbulee ca kay doxe ki tànkam. joxe naa fi ba tàyyi luy musle ci. beneen bi ci topp li may bëgg a wax day musle ci mbooleem xeetu accident yi mbokk yi joxe naa fi ba tàyyi luy musle ci accident waaye lii may bëgg a joxe tey moom bokkul ak yi ma leen daan jox bu ngeen dégloo rek dina leer. li may bëgg a wax dafay musle ci mboolem xeeti accident yi. accident bu mu mën a doon moo xam accident oto la bu ma nee oto nag dugal naa ca mboolem lépp luy daw muy oto la ko tàmbulee ca kay doxe ki tànkam ba ci welo waxuma sax welo waaye loolu ñuy teg benn tànk muy daw xaw ma nu mu tuddati mooy li ñuy war nga xam ne benn tànk dong nga cay teg bu yàggee nga toqi tàmbulee ko ca loola doo ci def soog ak la nga xam ne sa ñaari tànk nga cay teg nga xam ne boo ko mënul da ngay detteelu muy daw am ay pëno ca suuf ñaari pëno tàmbulee ko ca loola ba ci welo ba ci sareetu mbaam sareetu fas jakartaak mëtoog teem ak sak ñiy dox ak seen tànk ak oto bu ndaw ak oto bu mag ak gaal guy daw ci géej ak batoog avion saxaar ak lépp daal maanaam loo xam ne day jóge fii dem fee maanaam lépp luy déplacé wu maanaam doo ci def soog waaye yéemu ca de maanaam ba ci accident de travail da nga ci mucc maanaam accident boo xam ne ci liggéey la lay dab moo xam ngay liggéey ci usine wala lu mu mën di doon nga bëgg suñu borom defal la kaaraange ba lépp luy xeetu accident bu mu mën di doon bu soobee suñu borom da nga ci mucc. léegi nag mën nga koo jëfandikoo ci ñaari anam bu fekkee da ngaa bëgg a mucc ci lépp luy xeetu accident man nga koo bind takk wala nga bind ko def ci sa oto. wala bu dee sa entreprise la nga bëgg kenn du fa def accident nga bind ko def ko ca entreprise ba wala nga bind ko def ko jaaro nga takk ko bu dee jigéen mën na koo defub lam wala mu def ko ci këru ceenam takk ko chaîne bi ngay takk ci sa baat wala nga def ko téere takk ci sa ndigg wala nga def ko ci ab lam booy takk wala nga def ko ci jaaro booy takk yooyu yépp mën naa nekk boo ci def baax na. léegi nag kaaraange la loo xam ne kon lépp luy xeetu accident bu man di doon dala ciy musal nuñ koy defee boog da ngay bind ayatul kursi yi ngay bind benn yoon ayatul kursi yi nag ma ngi ca sóoratul baqara moo tàmbulee ci allahu laa ilaha illa huwa alxayyul xayyum laa taaxusuhu sinatun wala nawmun lahu maa fi samawati wa maa fi lardi man dal lazi yasfahu indahu illa bi isnihi yaxlamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum wala yuhiituuna bi cheyin min xilmihi illa bi ma shaa wasiha kursiyuhu samawati wal arda wala yauduhu xifsuhuma wa huwa al aliyul xasim. loolu mooy ayatu kursi yi nga bind ko benn yoon boo ko bindee benn yoon ba pare jàpp leen baat yii ma leen di bëgg a wax moom ngay bind benn yoon déglu leen ko bu baax attentivement boo bindee ayatu kursi yi ba mu jeex baat yii may bëgg a wax moom nga cay teg ci mbind ma da ngay bind bismillahi deng bismillahi jàmm bismillahi yoxoos bi samadu jeex na kon xam ngeen ne yomb na ma baamtuwaat ko da ngay bind ayatul kursi yu ba mu jeex boo bindee ayatul kursi yi ba mu jeex nga teg ca bismillahi deng bismillahi jàmm bismillahi yoxoos
bi samadu loolu képp ngay bind moo xam sa oto nga koy takk moo xam ci sa jëmm nga koy def moo xamit danga koy def ci sa entreprise. am na boroom xam-xam yu wax ne manis na koo bind naan ko am na boroom xam-xam yu wax loolu am na boroom xam-xam yu ne mën nga koo bind naan ko waaye boo koy naan danga ciy sangu naan ci bu ko defee mu des ci sa yaram bu fekkee ki mënta takk mën na koo jëfandikoo noonu kon loolu yi ngeen bàyyi ci xel bu baax xam na solo. beneen bi ci topp nag actualité la mooy sama mbokk élèves yii di ba waaj def BFM ñi nga xam ne ñi ngi doon def bac ña yàlla def ñu jàll ñi ngi leen di féliciter bu baax a baax di ñaanit ndam li na leen jikk. ndeysaan damaa gis benn publication bu xorom xaaral ma xool sax ndax danaa ko gisaat publication boo xam ne xam nga ndeysaan TikTok moom dafa xoromu lool. ma gis waa ji publier loo xam ne ndeysaan xam ne daal tawféex la daal wallaay ndeysaan waaw dama gis mu bind ne mu ne bac à poche waaw dafa bind ne BFM à poche master à poche bind yépp daal daane jaay leen jënd leen li may jaay noonu la ko bindee ñu teg ca 2 mois mu commencé di def vente en ligne naan jënd leen li may jaay sama parfum yi neex na ma ne ko ana yee ca des ya nga amoon moom fu mujj. loolu nag li muy tegtale mooy yéen ñi nga xam ne yéen a jotoon a def bac dafa am benn leçon bu ma ci bëgg a jàngale mooy yéen ñi jotoon a def bac te amu leen ba leen jàpp ne seen wërsëg yàlla da koo war a jaarale ci bac déedéet. Jóob lan moo tax milliardaires yi fii Sénégal ñi ëpp xaalis fii Sénégal waxuma la bac waaye BFM sax xamuñu ko jànguñu xoole ñi ëpp xaalis Sénégal ñi nga xam ne waxuma la ay politiciens de ay hommes d'affaires laay wax ñi nga xam ne bu dee milliards ñoo ko ëpp li ci Sénégal amul kenn ku ci am BFM waxantuma la ak bac. nit ki mën naa jàng ba am bac nit ki mën naa jàng ba am master ba am licence mën ngaa am bac plus 5 wala bac plus 10 dem ba am licence jàng ba am agrégation te doo am xaalis wërsëg yàlla tënk ko ci bac wala BFM nit a ngi jàng di tànte bac mënta am te pourtant yàlla wax na ne ci leneen la war a amee alal lu dul bac wala BFM. moo tax kon bu fekkee def nga amoo ñàkk am googu sante ko yàlla ndax jàppal ne mooy li gën ci yow bu ko defee nag nga ñaan suñu borom mu xëccal la li gën ci yow tey xéewal ci yow. léegi nag kon ñi nga xam ne ñoo war a def BFM léegi itam ñi def bac kon ña jàll yàlla na leen jig waaye ña jàllul yàlla na leen yàlla defal li gën ci ñoom wuutalal leen lu ko gën te gënal leen. léegi nag ñii di bëgg a def BFM nag lii may bëgg a wax ñoo ko moom lii may bëgg a wax moom képp ku ko defee nii ñu koy waxee bu ci yàlla àndee billaahi wallaahi watallaahi képp ku ko mas a def diplôme booba ngay sàkku bu soobee suñu borom danga ci jot. maanaam lii moom du dëpp kenn du ko defee niñ ko waxee ba pare sa yaakaar di tas déglu leen bu baax nag damay bañ jóge fii ci émission bi ku nekk di woote ngeen di woo Jóob di woote sama secrétaire sama cabinet ku ngeen xam ci àdduna woo ko naan ko wool ma sëñ Maam Mor la mu waxeen ko rek ca BFM ba du ma ci dellu siwaat. léegi nag kon ñii di bëgg a def BFM lii may bëgg a wax ku ko ci def bu ci yàlla àndee faw nga jàll tey diplôme bu gën ci yow lay doon tey day barkeel incha allahu taala ci kàttanu yàlla di nga am diplôme booba. noo koy defee déglu leen wutal 9 feuilles blanches 9 feuilles blanches luy loolu juróom-ñeenti kayit yu weex gis ngeen kayit gii ma tiim yéen ñi may seetaan. yéen ñi ma seetaanul dem leen ci bitig bi ngeen wax ko mu jaay leen kayit gu weex papier marabout am na ñu koy tudde ñii naan ko kayit gu weex ñii naan feuille blanche boo ko ci wax xam na ko. léegi na nga wut ci 9 muy juróom-ñeent guddi nag nga koy jënd kenn du ko jënd bëccëg kenn du ko jënd ngoon kenn du ko jënd suba guddi nga koy wut moo xam da nga koy jënd moo xam dañ la koy may yépp a ci yem
parce que nit ñi dañoo bëgg ay détails fi mu toll dama naan guddi nga koy jënd nga gis kuñ koy may mu bañ ne sëñ Mamour neen dañ koy jënd am gi rek moo ci am solo mais guddi gi nga koy jël waaw foo ko mën a amee rek baax na. léegi nag boo wutee feuille balance 9 guddi nga koy wut da nga koy fanaanoo ca néeg ba ngay fanaanoo feuille balance boo xëyee suba teel wutal 3 kilos yu mburu waxuma lay camp de 3 kilos yu mburu kilo xaw ma nag ndax mburu matati na kilo am déet waaye ba ñuy tudde kilo rek waaw ba ñuy tudde kilo mburu wutal booba waaw jamono jii moom lépp a wàññeeku waaw du dëgg. léegi nag kon boo wutee 9 feuille balance boo xëyee suba teel nga jënd 3 kilos mburu 3 kilos yu mburu kilo bu ci nekk na nga ko dagg 3 dagg boo paree ñaata dagg lay doon 9 dagg kon am nga 9 daggu mburu ak 9 feuille balance yi nag boo ko fàtte guddi nga koy jënd fanaanoo ko boo xëyee nga def ko benn guddi nga koy fanaanoo léegi nag bu ko defee nga dajale juróom-ñeenti xale buñ ko waxee mooy ku amagul 18 ans mooy de 18 ans jëm suuf moo xam ay góor la moo xam ay jigéen la ndax da ngeen a bëgg détail loola yi da ngeen koy laaj naan góor ak jigéen kuñ koy jox kooko ci jox baax na nay ay xale mooy de 18 ans rek ñu amagul fukki at ak juróom-ñett léegi xale bu nekk jox ko benn daggu mburu ak wenn këyit léegi bu juróom-ñeenti xale yi matee 9 këyit yi day jeex 9 daggu mburu yi itam day jeex parce que 3 mburu la 3 kilo mburu la mburu wu nekk nga dagg ko 3 dagg boo noppee muy 9 dagg incha allah boo noppee ci saas rek tàllalal say loxo wax yàlla ne ko diplôme bii may lijjanti laa bëgg a jot ci lu sedd guy ci barke bi lii ma def bu soobee suñu borom boo demee danga ci jot lii moom amul takk amul sangu amul naan amul dara yaa koy defal sa bopp pour mu leer xam nga lii sax kon di ngeen ma mën a dimbale bala ngeen a ñëw sama kër naan ma bindal ma ko lii moom amul lu ñuy bind ak naan ak a takk lii moom looy defal sa bopp la mu jeex waaw kay du dëgg.